mbokk yi noo ngi leen di ziara bu baax yéen ñi nga xamante ne yéen topp suñu seen bii di xamle ñu ngi leen di ndokk bu baax te di leen ñaan njëkk dara ngeen abonné ci seen bi te partager vidéo yi. tey dañ leen andiloon ñaari jëfikaay yu ama am solo yoo xamante ni c'est et cetera ordinaire parce que maanaam dafa nekk ñaari application yoo xam si lépp lu ci bari ci adduna bi da koy def sous forme de 3D nga mën koo gisal sa bopp mu leer nañ. benn bu njëkk bi mu ngi tudd Fawstock ñu ngi koy demee da ngay dem Play Store ba demee Play Store par exemple nga daal di def Fawstock nga def tiire Fawstock. léegi boo ko defee daf lay indil nii ñoo nekk ci kaw maanaam le moteur à 4 temps. léegi bii nga njëkk a téléchargé boo ko téléchargé ba noppi nga dugg ci léegi boo ci duggee nga xaar tuuti da ngeen di xaar tuuti mu recherché par exemple bii lu jëm ci wàllum oto la fi mu toll nii boo xoolee maanaam jëmmi oto bi dafay wan construction wan la ni ko defaree et cetera jox la ci ay leeral bu ñëwee fii même moteur bi sax boo gisee fii moteur dafay wan moteur bi mu demee man la ko waa ji defaree wan la xaj yooyu wan la fii mu nekk yëpp daf la koy wan. bu ñëwee ci cylindre yi par exemple tamit mu wan la ko mais nii la koy nii lay fonctionné nangam moteur oto nii lay fonctionné gis ngeen ko nii. moo tax téléphone jollosu lu bari li nit ñi di nekk fii di këying yi mu ngi ci biir opération bi boo ko laalee nag daf lay indil maanaam nan lay demee nan lay gën a demee maanaam mu gën a leer nañ nga xam ne yow da nga koy gisee sa bopp nii nga xam ne da nga koy gisee sa bopp nga xam ne yow moom kenn doo ci am benn sikk. bu ñëw ci mouvement linéaire bi tamit mu won la ci beneen xeetu doxalin mouvement linéaire 2 tamit kazalik ba ci mouvement linéaire 4 jëmmi animation bi tamit moom dala fa dafay wan si jox ay leeral par exemple maanaam day am benn waay bi wax boo xam ne daf lay jox ay leeral bu fekkee yow moom maanaam xamoo ko yenn xam yi. léegi par exemple amaan na beneen bu wax bu tudd mosaïque moom ñoom sax ñoom moom application bi mu ngi tudd mosaïque 3D mi ngi nii ci kaw mosaïque 3D. léegi mosaïque 3D moo nekk nii wala bokk mosaïque maanaam mosaïque 3D moo nekk nii moom boo ñëwee da nga ci boo ko téléchargé ba da nga def ouvrir boo defee ouvrir nga xaar tuuti mu nekk. léegi bu ñëwee nga xaar tuuti mu recherché par exemple bu ñëwee fii daf lay indil ay leeral ci yu bari jëm ci wàllum fi ñu toll nii ci wàllum yii nii nga gis nii nga xamante ni maanaam bari na ci toll na ci 1,000 ak ñaar téeméer nga xamante ni yu ci bari yu am njëriñ. boo ñëwee ci fi ñu toll par exemple ci nopp bii maanaam nopp nan lay déggee boo bëggee xam nopp nan dégg bi nan lay def ba àgg ci xel mi xam nga loolu xel moo koy gëstu moo koy saytu. léegi nag nga bës ko waaye nag boo ko bësee day fekk maanaam dangay xaar tuuti mu téléchargé dana def genre bii xeet bii man bii téléchargé naa ko ba noppi. léegi boo ko téléchargé da ngay bës bala moo koy téléchargé da ngay bës lu mel ne clip boo ko bësee nag day fekk bu fekkee téléchargé boo ko dina def benn lu mel ne benn rond nii comme fii nii waaye nii mi def nii. léegi nag bu ko defee nga xaar tuuti ci nga xaaraat daanaka ñëw na léegi bu ñëwee nii
gis ngeen ko nii nga xaaru si diir léegi bu ñëwee da ngay bës fii da ngay bës ci son bi par exemple gis nga ma ne la ab sonkat buy dugg maanaam nii la koy def bu ko neex sax nga xëcc ko ba gis yow ba gën a gisal sa bopp yow ma leer nañ gis nga ko nii la ab son di jaaree ba nit ki mën koo dégg gis nga xam nga kon lii lu su maam lu doy waar suñu borom kenn xamul ay mbiram bu fekkee bii nag moom ñaare moom mooy gën a foor kon lu am solo la bu fekkee maanaam boo ñëwee ci oreille bi nga bëgg a xawal nan la nopp bi tëddee nan la demee loo fay fekk nga ñëw fii rek gis ne maanaam ndekete nopp bi dafa am bu jëm ci suuf benn bunt bu jëm ci suuf am ay tuuti yax nii yenn yax yi bank nii suñu borom defu dara ci hasard boo xoolee boo jëlee ci aslet de l'oreille bi mooy yax yu ndaw yooyu noonu gis nga ni nga ko jaaralee ak ni mu tëddee maanaam dafa am solo lool yàlla xam na ko kon nag mbokk yi lii rek lañ leen uti woon bu fekkee nag jëriñ na leen waaw man ngeen abonné daal bu fekkee amal na leen njëriñ waaw ok jërë ngeen jëf yàlla nañu yàlla fay lu mel ne fi mu toll nii infection de l'oreille yëpp yaas bi la yan ci yàlla musal maanaam ba ci ay bët ak yëpp boo wàccee ci suuf daf la koy wan leer nañ ak yeneen yu bokkut ak lu jëm ci nit sax boo xoolee yii yëpp daanaka ci lu jëm ci fi bu la neex nga def plus ba defee plus yeneen daal di ñëwaat ci suuf lu tollook 1200 mi ngi ci lu jëm ci ay forme 3D asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu